wax na ne dañuy perdre élection yi le pouvoir day perdre élection yi. dafa am ay sondage yu génn. am na ay sondage bien sûr. yéen cabinet ñoo ko def. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax non Pape Djibril Fall gars yi nañ leen dem déglu ci li nga xam ne Pape Djibril Fall wax na ko nee na am na ay sondage yoo xam ne dañuy wane ne élection législative bi ñu jëm nii pouvoir bi day ñàkk élection yi kii laaj ko mu ne du ko wax quoi nañ leen dem déglu ci vidéo bi non kii moo mën a fenn dëgg. xam nga sondage nag dañ koy tere sunu loi daf koy tere loolu moo tax. mais Pape Djibril est-ce que yombul aussi que ñëw toog ni am na ay sondage yu joxe perdant ñi nga xamante ni ñoom ñoo. xam nga Barthélémy Dias 2022 dafa am lu mu waxoon ci télé bi. oui dafa waxoon ci émission bu mu doon def ak Pape Ngagne. ne ko Pape Ngagne dew ma ci élection yi pour perdre Dakar. Pape Ngagne ne ko ndax da nga am ay sondage mu ne ko wax dëgg yàlla du ñu dugg ci lu mel nii tout en sachant que dañ koy perte avec autant d'efforts yoo xamante ni fournir nañ ko. léegi moom fen na foofu ba pare nañ leen dem déglu jiwaat deuxième partie bi bu muy wax ak Ousmane Sonko bi mu demee fële ca Arena gaa ñu dem déglu ji vidéo bi kii xaw ma dafa soxor xaw ma dafa iñaan xaw ma daa mën a fen mais daa mel ni ñaar yëpp la boole nañ leen dem déglu ji vidéo bi après ñëwaat léegi deuxième partie bi sama gars yi. Arena moom daanaka joxu la sax genn wàllu maanaam lii ngay am pour am benn député Dakar Arena matul loolu jegewu ko sax. parce que pour nga am benn député rek il faut que nga jege 60 000 voix 60 000 voix donc foog nga jël peut-être stade Amitié duy ko ba mu fees pour nga am kii donc Dakar Arena vraiment nekkul indicateur boo xamante ni nattukaay la. mais bu ñuy natt peut-être est-ce que du ci détermination bi maanaam nit ki xëy suba dem ba foofu paasal boppam dem aussi jël xaalisam joxe est-ce que du côté boobu nañu gars yi natte. xam nga man fi mu ne loolu damaa dégg ñu koy wax sax damaa dégg rek ñu koy wax waaye ku xam politique ni ñuy man gis naa dëkk yu bëri. ci meeting boobu yoo xamante ni ay bus lañ fa teg gratuitement. d'accord koo xamante ni yow amoo pass bañ dugal la gratuitement. nan ngay demee ne da ngay joxe da ngay jënd billet yow da amoo pass bu la indi dañ laa dugal ci oto pour nga ñëw. yaa ngi dégg. d'accord daal di lay neexal sax xëy na jox la mbaqus pour nga ñëw. d'accord donc loolu jàpp naa ne gis nga Pape Makhtar. wéyal ci sondage bi nga doon. Pape Makhtar oui vas-y. gis nga même ci mobilisation yi. gis nga quand le président qui vient d'être élu. ñoom xaaruñu leen woon pour ñu pour ñu wane capacité de mobilisation. xam nga lan lañ leen di xaar. capacité à mobiliser tous les Sénégalais autour de l'essentiel. capacité à mobiliser le maximum de ressources financières pour lijjanti réew mi le pays les gens sont fatigués. fi mu ne nii réew mi méttitam foo ko takk weesu na ko donc tey jii temps bi ñuy perdre foofu ñaata mobilisation lañ fi def entre temps def nga fi Grand Théâtre def fi Dakar Arena yaa ngi dégg pour man c'est mais njiital Pastef moo ko doon def wala. amul différence de premier ministre la rek. d'accord sax yàgg na wax solo premier ministre la rek de. d'accord donc pour revenir ci sondage yi contexte. Pape Djibril moo mën a fen dëgg kii moo mën a fen est-ce que dégg ngeen li nga xam ne loolu la wax Pape Djibril Fall nee na ñi nga xam ne ñëwoon nañ Arena loolu mënuñ ko natee ci sondage su élection est-ce que gis ngeen stade ba keroog sama gars yi teg ci nee na ñi fa ñëwoon ñëpp nee na ñëwuñu pour passe dugg quoi am na ñoo xam ne dañ leen a tegal ay bus pour ñu dugg dem gratuitement fayuñu dara non Pape Djibril Fall Pape Djibril xanaa xamoo man mii di wax ak yow nii dew ma fenn dew ma de mais participé naa ci kaño bi man participé naa ci te dew ma fenn Pape Djibril Fall sa soxor bi nga war a bàyyi gis ngeen boo leen bañ a Ousmane Sonko seen xol day dëkk di tàng chaque jour mënoo leen si moom dara bu yeboo rek ngeen noppalu quoi dalal seen xel yi donc gis ngeen élection législative bii nii boobu la leen Ousmane Sonko di soog a woon boppam nag ngeen xam ne dëkk bi Ousmane Sonko moo ko moom quoi fii keneen amu fi yoon keneen amu fi place dëkk bi Ousmane Sonko lañ àndal loolu moom bu yewoo mu leer leen naan ñi moom. lu tax ngeen soxor quoi Barthélémy Dias keroog ma déglu ko mu naan man du ma tàppet ba pare nee na moom du ragal de nee na moom tamit xam na gars yi fu ñu koy xaaree mais duñ ko fa gis loolu du yëfu ragal. ñun xam na ni yow Barthélémy ragal moo tax nga teel a dem wekku ci Macky Sall loolu yëpp ay affaire u ragal la quoi war Ousmane Sonko dem wekku ci Macky Sall. Barthélémy Dias nga ne yow da ngay bañ a wone sa jikko quoi nga ne yow da ngay bañ a wone sa jikko yow ban jikko nga am yow. non Barthélémy Dias baal di napp nit ñi waaye seen coalition bii nii ku ci gën a tàppet sa morom nee ma kii la ay seen làmmiñ rek ngeen di yor lu ngeen doy sécurité nee nga bandi nga boy town nga nee nga da ngaa am jikko lu tax ngay réclamer ñu jox la ay garde kon lu tax ngay naan ay sécurité bi dafa demee boor suñ amuñu sécurité affaire yooyu noonu lu tax ngay laaj affaire sécurité xanaa yow li nga waxoon dem Tamba bi da nga ko fàtte
bàyyi sa dof doflu bi waaye defoo